أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين mbokk yi ñi ngi am mbégte ak kontaante di jàkkaarloo waat ak yéen fii ci Firi Guent TV seen chaîne YouTube bi ngeen taamu tey nag ñu fas yéene def ak yéen ab jotaayu Firi Guent ñuy waxtaane ci wàllu li ñuy tuddee am nasr ci sa dund am gañaay buñ ko waxee nag yaatu na réussite mi ngi ci biir not say noon mi ngi ci biir egg fa nga jëm la ngay mébét nga am ko atteindre say objectif yépp mi ngi ci biir mooy nasr am gañaay ci sa dund yan gént mooy gént yoo xam ne boo ko firee rek xamal ne sa dund moom am nga ci réussite incha allah am na yu ñu defoon yu niroog yooyu waaye ba léegi bii mooy gën a yaatu bu ko defee rek ki nga xam ne dafa gént dugg aljanna kooku dana firi ne ay yiw dana bëri ci dundam te mboolem loo xam ne jafe woon na ko dana ko am dana not ay noonam dana firi yiw wu bëri niki noonu tamit ki nga xam ne dafa gént di jàng suratu nasri boo ko xamul mooy ida jaa nasrullahi wal fath ba mu jeex nga xam ne bi mu fi muy wàccee mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ba conquérir Makka daal di fay dugg léegi nga xam ne Makka yépp ay jullit lañ yéefar amatu fa ubbi na ko ci la saar bi wàccoon di ko wax ngir mu sàbbal dellu ci yàlla sant yàlla boo géntee di jàng saar boobu xamal ne yow tamit da nga am nasr jafe-jafe boo mën di dund xamal ne su boobaa danga ci génn say mbir dana yomb incha allah niki noonu tamit ñetteel bi ci yi nga xam ne day firi ne jafe-jafe yi dana jeex da nga am ndam ndax nasr mooy ndam ba léegi mooy dana firi ne bu fekkee da ngaa gént gis di déglu saar boobu déglu ko koy jàng ak nga di ko jàng ñooyam dana firi kon lu ni mel hakaza dana firi tamit ñaan gu nangu buñ paree dana ñëw tamit ci gént yi nga xam ne day firi ñaan gu nangu bokk na ci gént yi nga xam ne day firi ne da nga am ndam ci sa dund incha allah ak ci say noon mooy gént di lekk tàndarma boo ko géntee xamal ne da nga am ndam bu fekkee jamono boobu am na looy lijjanti mu jafe xamal ne da nga ci am ndam bu fekkee am na looy waaj a song xamal ne songal da nga ci am ndam bu fekkee da ngay hésiter ci dugg benn affaire wala nga bañ cee dugg nga gént di lekk tàndarma wala benn ci yi nga xam ne wax nañ ko xamal ne boo ko songee da nga ci am ndam ak ngañaay incha allah niki noonu tamit tàndarma ci gént day firi yiw day firi wërsëg yiw ak wërsëg it mi ngi ci biir ndam bokk na ci gént yi nga xam ne day firi ndam mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ko ci melokaanam yonent sallallahu alayhi wa sallam kenn seytaane mënu koo misaal boo géntee gis ko rek moom nga gis seytaane mënut a jël melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku mënut a nekk kon boo géntee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek xamal ne da nga am ndam yiw dana la dikkal incha allah kon gént yooyu boo ko géntee xamal ne ndam la gént dugg aljanna wala gént di jàng iza jaa nasrullahi wala nga gént dégg ñu koy jàng ni ki noonu tamit wala nga gént di lekk tàndarma hakaza gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy juróomi gént yoo xam ne day firi ne da nga am ndam ci sa dund incha allah ñu ñëw ci yeneen gént yi nga xam ne aussi nag dana firi ne ñaan gu nangu dana firi ne sa ñaan dana nangu incha allah bu fekkee am na looy ñaan di ko mébét wala nga di ko ñaanlu xamal ne loolu danga ci am ndam bokk na ci gént taxaw ci suufu taw muy taw ngay tawte kooku dana firi ne yow sa ñaan gu nangu la balaa ñuy wee nag yow mi ñuy seetaan te abonné goo ñu ngi la ñaan nga bës abonné boo ko bësee am na ñetti cloche yu mu lay indil nga bës bi ci kaw nga xam ne vidéo buñ defati rek dañ ci jot incha allah ni ki doon tamit ñuy ñaan képp kuy seetaan nga aimé vidéo bi ngir mu gën a tasaaroo njëriñ di gën a yaatu ñu bokk ko ñu ñëpp incha allah di la ñaan ngeen di ñu partager suñuy vidéo incha allah fu ngeen ko mën a partager rek rawatina Facebook wala WhatsApp wala fu mu mën di doon ci réseaux sociaux yi incha allah ngir ñu ñëpp ñu bokk yiw wi ak tuyaaba ji ak yool bi bu neexee yàlla bu ko defee rek kon ñaareel bi ci gént yi nga xam ne day firi ñaan gu nangu nee na bu fekkee da nga gént taxaw ci suufu taw bi dawoo nga taxaw muy taw sa kaw defoo dara kooku dana firi tamit ñaan gu nangu bi ci topp kon mooy gént di jooy ngay ñaan di jooy wala nga gént di jooy kooku yàgg nañ ko wax day firi mbégte muy ñëw waaye day firi aussi ñaan gu nangu nga gént di ñaan ci kaw
wala ngay ñaan ndànk yëpp bay jooy kooku tamit day firi ñaan gu nangu. nga gént tamit di ñaan normal tàllal sa loxo di ñaan wala nga yor sa course de wird yooyu yëpp day firi ñaan gu nangu. niki noonu tamit bëri na wala jàng alquran wala yu mel noonu kooku day firi ñaan gu nangu. bu ko defee kon gént yooyu mooy firi ñaan gu nangu. yi njëkk lim mooy yi nga xam ne day firi am ndam. bokk na ci tamit gént yi nga xam ne day firi ñaan gu nangu gént di jooy yoo xam ne amul son, génnewul benn son, kooku day firi ñaan gu nangu. niki noonu tamit gént di jooy yu metti ci kaw, di yuuxu, di méttitlu wala di naqarlu, kooku tamit dana firi ñaan gu nangu. gént gis kaaba gu tedd ga, kooku tamit day firi ñaan gu nangu ak ay yiw yoo xam ne day ñëw insha allah, nga xam ne dalay bégal yow mi nga xam ne yaa gént lu ni mel. gént di firi di ziyaare xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit day firi ñaan gu nangu. moo xam mos nga koo ziyaare nga gént di ko ziyaare waat wala mosoo koo sax ziyaare, waaye ala kulli xaal sa ñaan dana nangu. gént tamit di naan ndoxu zam-zam, kooku day firi ñaan gu nangu. waaw nee na kon wala boog ñaan goo xam ne bu fekkee yaa ngi koy ñaan léegi mu nangu. kon loolu mooy gént yiñ fi jukki woon tey, mooy gént am ndam ci sa dund, ak it gént goo xam ne day firi, day tegtal na sa ñaan dana nangu. lu ci jub ci yàlla, lu ci dëng ci ñi ko doon waxtaane suñ gàtt xam-xam ak ñàkk fasaaxa. di leen wax ne men ñi leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube bii di Leral Plus TV. boo bësee foofu loolu ñu la suggéré à droite rek, boo ko bësee incha allah da ngay abonné directement sans nga génn sax fii, bës cloche notification bi. incha allah am na ay vidéo yu am solo yu ñu leen di waajal foofu bu neexee yàlla. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.